te dina xamal ne mbir mi ala dawame la comme ni ñu ko waxee. kon nag oustaz dañ leen doolee ñaanal rek bis bi moom comme ni ko imaam waxee sànq waaxu gileem xajul ci pantere sa big mbir nga ko tàmbali woon mais borom guddi gi moo toll noonu moo tax xajul ci pantere yàlla dogal na nga génne ko fii duñ la ñaan nag chaque année yàlla na dàq mais chaque année day dàq parce que borom bis bee toll noonu kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp tey tënk wax ji comme guddi na rek imaam nga def ñaan incha allah rabbi wasalaamualeykum wa rahmatullah. di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko ci commencement bi teew na ak ñun lu tax mu teew ak ñun njàngaleem moo nekk ak ñun bu ñuy dem ca jàkka ja njàngaleem lañ fay def buñ nekkee ci suñ kër yi njàngaleem lañ fay def buñ nekkee ci liggéey njàngaleem lañ fay def parce que lim jàngale rek mooy doomu aadama bi jub kocc te alhamdulilah fii ñi fi ñëw yépp loolu la ñuy sàkku ngeen may ma nag ñetti minute rek wala ñeenti minute ma am lu ma leeral tuuti ci ki nga xam ne moo tax ñu dajee fi waaye nag ci ay baayam laa koy dalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam mu ngi tudd Abdullah yaayam tudd Aminatu yal na yàlla gërëm leen yokk seen leer. Abdoulaye mooy lan? Abdoulaye mooy jaamu yàlla bi nga xam ne mën nañu wax ne ci moom lañ njëkk a ràññee Abdoulaye bu siiw. lu tax leer ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nekkoon ci ndiggam moo tax benn jigéen mos na tase ak moom ne ko Abdoulaye dama bëgg a ànd ak yow ndax ma am ci doom jamonoy jaahiliya la de Abdoulaye ne ko amal xaraamu fal mawtu awlaa min xaraamin kalaamu ahlil kamaali def lu xaraam daal dee sax moomu ko gënal ndeke booba leer ak njubbanti mu ngi ci ndigg Abdoulaye di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dox lu yàgg ndaw si dégg ne Abdoulaye may nañ ko soxna mu dox ba taseeg moom ne ko Abdoulaye mu ne ko mu ne ko mbaam mu dee fi mu ne mënuma ko ci yow ndeke woo xam na ne leer gi moom mënatu cee jot te nam ko bëggoon a jotee du noonu te dégg na ne Abdoulaye am na keneen may nañ ko ci yoon mbaam mu dee sax mënuma ko ci yow fi mu ne nii kon kooku mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gii leer du wàcc mukk ci ndiggal ku mooy yàlla moo tax nag léegi doon nañ fi lim am na que enveloppe yi ñuy joxe ñu dalee ko ca Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luway ibnu Ghalib ibnu Fihr ñoo ñëpp ba agsi ci arbre généalogique bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku agsi fii na nga taxaw kan ci ñoom musute jadd yoon ba léegi noonu la di bëgg ko sell jub ko ci rek bëgg lu jub rek dox lu jub rek yal na ko yàlla yombal ci ñun kii mooy Abdoulaye benn sëriñ dafa xool benn taalibe dafa xool sëriñam doon ko tagg ne pour di wane maqaamam sëriñam téere bi sax téere bi mu nekk téere littéraire la du téere buy jàngale diini mu ne lan mu ne qul lil muhaawili fi dunuwi maqaamahu mal abdu inda allahi kal mutaabid yow mi jéem a dend ak sama sëriñ bi ñëw Abdoulaye ibn Nasir na nga yëg ne Abdoulaye bokkut ak mutaabid de mutaabid mooy ku mel ni man koo xam ne mu ngay góorgóorlu ca julli yi juróom mu ngay aji makka mu ngay def lu ne waaye nag nangu dogali yàlla yi ci jaami yàlla yi tëna ko ticc kii du nekk mukk Abdoulaye kii mutaabid lay nekk kon kooku mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aminatu lan lay tekki Aminatu mooy koo xam ne dañ laa dénk leer nga garde ko ba mat sëkk lii mooy Aminatu aji wóolu ju jigéen ji leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ca moom nekk ca moom
Aminatu ne na ba ma wanee lor musuma dégg wala ma yëg métit ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. ba mu juddoo fekk maamam Abdul Muttalib mu ngi ca Kaaba di wër ñu ne ko Aminatu de am na doom mu tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca bésab keroog ca taxawaay ba la ko tuddee tudd ko ci taxawaay la def. kii mooy Aminatu di bàyyi di yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñaari way kóllëre ñaari way mbaax ñoo mën a jur mbaax. arab yi dañ koy wax ñu ne kullu uudin naabitin fi arumatin ara manbital iidaani an la yatagayyar. branche bu jógee ci garab wax dëgg yàlla mënul passé garab ga rek lay mën a. olof yi dañ koy wax ñu ne lu jógee ci tàgg bu naawul jaaxale ay bokkam. kon imam ñu ngi koy gërëm Cheikh Mbow, Baye Fall, Babacar Niang, Moustapha Diak, Chérif mii dend ak man nga xam ne bu ma neexee wax ko maa ngi moom du ñu ñaar benn lañ. léeg-léeg daf may soxla ci benn mbir fekk ma am beneen soxla mu ne ma jinne bu soxlaa Dakar ku yéeg daanu la ma jàppoon yëpp ma bàyyi ko dem ànd ak moom ci lam bëgg. loolu nag yàllaa ko def dogali yàlla yi mooy wàcc ci nit ñi. Abdou Ndiaye a ngi nii ci sama ndeyjoor keroog bañ waajee bés bi ne la looy def rek maa ngi ci sa pegg ba tey mu doxal ko. Roxaya Baas maa ngi jàkkaarloog moom nii moom dafa yaakaar ku ko romb rek mbaax gim lay sëf yaakaar naa ne ñi koy romb yëpp sax xam naa ne ku ci mel ni man mbaax googu nekkul ci yow rafet njort yal na la yàlla fay mbaax. sëriñam mu ngi nii jàkkaarloog man di ci waa jàkka ji du tarde mukk waxtu julli waxtu yi gën a jafe nag moom lu ci bari waxtu yooyu lay jóg niki fajar. kooku moom itam bi ñu kiyee ba léegi mu ngi toog yënguwul sax deful dara. Ousseynou Touré professeur Wade mu ngi nii jàkkaarloog man Ousseynou Touré moom fi mu ne moom waa jàkka la moom bu njëkk yi nag parce que dëkkuñu woon waaye li ma seede ci moom mooy bi ma dëkkee ak moom loolu laa mën a seede. kon ñu ngi gërëm ñëpp di ñaan nag yàlla bés bi comme ni ko oustaz waxee ni ko oustaz wax na ko sax waaye ni ko Chérif waxee ñu ngi ñaan yàlla mu passé fii ñëpp bokk ci. du bésu oustaz Ndiaye du bésu oustaz Dramé du bésu Chérif Diouf du bésu Baye Fall du bésu Cheikh Mbow waaye nag ñun ñooy sabab yi nga xam ne buñ ñëwee ñooy ñebbi suñuy gémmiñ di jëriñu. lii mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii rekk mooy nag mooy mbaax gëstu bëgg xoolal fii ni mu guddee ñi toog li ñuy xaar lan lay melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla fayanteeg ñun mbaax yal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fayanteeg ñun mbaax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag daa am lu ñu jàngaloon deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi rappelé wu àndala mbeng ne na bu ma ko tudd ma jóoba ngi nii encore jàkkaarloo man Saane ak Papa Wat mii ak doomu colonel Sarr bi nga xam ne ñu ngi ko doon fàttali léegi ak Mohamed Thiam bi nga xam ne jarbaan la ci Moustapha Diak ak maa ngi seen fële ca kaw ñetti muuraay yu jekk bi ci njëkk mooy soxna Mariam di koo xam ne mooy sama soxna ñoo bokk nekk ñoo sosandoor lii daanaka bañ koy sos sax moomu ci ëppoon xelaat loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ka ca topp di Seyda Hawa lii di taalibe di ku bëgg islaam di soxnaay sama àndandoor ci yàlla di jigéen ju baax fonctionnaire la woon de waaye daa ñëw bés ne ma oustaz ma ne mu ne ma man dama bëgg retraité toog ci kër gi toppatoo yaay Cerno ma ne ko dëgg maa ngi la ko bëggoon a wax waaye mënuma la koo wax mu nga ne yaakaar nañ ko nag ruusit mu barke parce que lim def kat ku ko doon yéegal da nga ko yéegal ca Aminatu da nga ko yéegal ca Xadijatu da nga ko yéegal ca Zeynab da nga ko yéegal ca Zeynab bint Jahsh ña nga xam ne dañu takkaaye woon dend ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jaral leen lu nekk ak kan maa ngi ciy teg ku ñu wax soxna Buri Dramé moom du ma wax soxnaay imam la waaye dama ne soxnaay école bi la yépp ndax kat fee ci école ba waxtu 2 heures jotee dana ñuy bettee ko bool boo xam ne kat wax dëgg yàlla
ñépp dañu cey xewlu te day des amul fatigué amul sonn amul tayal añ bi nanguwul sax di ko yónni xale yi moo koy teg ci boppam lu naaj tàng-tàng lu métti métti loolu ñu ngi leen ciy gërëm yi ñëpp yàlla may leen ay ruusit ay ngir te yu barke ma jóob jërëjëf bi ma gisee la ne ma sa bés bi ma ne ko bon xam naa léegi laa ko mën a wax bés bi ñun ñëpp ñoo ko bokk bésu rasul sallallahu alayhi wa sallam ne na mbenga tax mbenga ko wax moo tax mu ñëw kon daal ñu ngi gërëm Maguette Diop moom itam di doomi soxna Mariam Diop di jigéen ñi ñëpp moom itam nekk fii ci pegg jumaa ji alhamdulilah Babacar Niang moom itam ñu ngi koy gërëm waxoon naa ko wax naa ci Chérif ne maag Chérif du ñu ñaar benn lañ waaye Babacar Niang it maag moom du ñu ñaar benn lañ sama mbokk yi ne Saalum yëpp xam nañ ko waaw day dem foofa di ànd ak man waaye ñoom itam alhamdulilah lu mu xewle dañuy ñëw fii ñu ngi sant yàlla bu baax di fàttali nag professeur Wade bii nga xam ne mën nañu wax ne ñëw na ci ndigalu tata Yacine Fall Yacine Fall nga xam ne borom alquran ja borom bëgg alquran bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko représenté fii la daan toog waaye xañ na lii la yàlla dogal yaram bu sutante moo tax mu dem Thiès waaye keroog bi muy dem daf maa woo téléphone mu ne ma oustaz ma ne mu ne ma bés bi yal na ko yàlla lal yal na ko yàlla lalli waaye ñaanam gi dëggu na de tey bi mu tawee tàkkusaan 17h laa commencé nelaw ba 18h soxna yi ñëw ne ma lu xew ma ne leen bés bi comme fomm na kay damay nelaw ñu ne ma ëpp naa def soxna Seyda Awali même moo ne ma mukk duñ ko fomm ma ne xaaral ma daw dem ci Chérif ba ma ko waxee mu ne ma mukk bu ko xelaat ma ne xaaral ma daw dem ci Njaay ne ma sa juróom-ñaari xel bu ko bëgg benn xelaat ma ne fi mu ne de la daloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal na ma ba ko nattu jotee mu ne xaaral ma dem Taayif ci samay nijaay ñu dimbale ma ba mu àggee ñu boole ko ay dof ak i xaj di ko yuuxoo ba mu daw génn mu ñàkk pexe yàlla wàccee ndimbal alhamdulilah jataay bii nii la fi ndimbal wàccee ñu ngi sant yàlla bu baax lépp luñ ci def nag muy njuum te ñu ngi ñaan muy wax man képp koo xam ne wax ma ko ne jataay bi am na njuumte boo ci def nangam ak ubbil naa buntu ñëpp njuumte bu mu def àndala mbeng moom yow xam naa ne yaay professeur ñii jubbante gars yi léegi-léegi damay def bayaan ci jumaa ji ñëw ne ko bayaan mu ne ma tey may naa la 5 wala am na yoon boo xam ne dana may naa la 0 ma ne ko xam nga lu tax nga may ma 0 ma ne waa ma ne ko sama doom bu jigéen bee daaw la woon moo ñëw jour bi ñu war a def bés bi mu entré nekk ci poste de santé bi te booba yàlla xam ne du ma ko rus a wax de paas bu ma yóbbu Tëngéej moom kese laa am ma jógee Tëngéej daw ñëw bi ma ñëwee keroog loolu moo ma jàppoon ba tax bayaan ba xaw ma sax nu ma bayaanee waaye loolu moom sax waxuma ko waaye xam naa ne daal bés yëpp mënta neex ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp wa ma zalika alallahi bi aziz waxoon naa ko léegi dañu baaxoo nag deretu yonent bi moom fu mu teew xam naa du ko nangu waaye dana ko def ñu tàllal ko micro bi ñu def tawassul ci maamam wax nañ dëgg baal ma de oustaz ci am lumière bi jàkkaarloog man moo tax ma xaw laa moom mooy journaliste boo xam ne imam la oustaz la yaakaar naa it affairiste la li ñuy seetaan ci les affaires de la cité ak li ñuy seetaan ci xutba jumaa yi oustaz Thiam mii moo dagg yiteem soppeeku nekk journaliste yi ñu ngi koy ñaanal yàlla liggéey bi barke liggéey bi yaatu ba mu bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di dégg Sénégal ak biti Sénégal yépp kon li ma wax ci ñaan gi baal leen ma dama ne woon du gudd sax waaye noonu daal la yëf yi demee Alhaaji Touré moom itam di jarbaati oustaz Dramé di oustaz bu mag moom itam bi mu ñëwee alhamdulilahi yokk na ci jàkka ji di liggéey bu rëy ku ma tuddul turam rek nañ xam ne dama ko fàtte waaye ci gannaaw it am naa fi sama doom sama xarit sama mbokk Jurbel la bàyyee ko ñu ko wax Cheikh Seck Cheikh Tidiane Seck moom ñaari weer bés bu nekk mu woo ma ne ma waa dama xawoon a fàtte bés bi de kañ la ma ne ko bés bi moo soxnaam ñoo naroon a ànd waaye man maa ne ko bàyyil soxna si nga ñëw parce que nawet lañ nekkee te dafa tooy bu xasee ñëw li muy njëkk a def nga sama kër moom wax dëgg yàlla ñaanal leen kër gi gën a taaru ni mel wala ma dem feneen li muy njëkkal mooy
day xool bant boo xam ne tege na fu mu warul tege wala tilim boo xam ne nekk na fu mu war mu tourné raxas ko ba mu set bi soo ko ñëw toog jàmmalante bi su ko continuer kii mooy Cheikh Seck ñu ngi koy gë alhaaji soxna moom itam woykat la mu ngi nii jàkkaarloog man moom ba doon rappelé léegi maa ngi gërëm ñëpp daal wasalaamaaleykum kon ñu jox Chérif rek mu def ñaan rapidement ñooy def ñaanal jërëjëf xanaa santat yàlla bu baax a baax rek te ñaanal ñëpp yàlla yàlla faj aajo yëpp amiin amiin képp ko fi nga tawat yàlla na ko suñu borom saafara poche bu fi bën nit yàlla na ko yàlla ñëw ci def ci lu bëree bëri defal ñu ko ñun ñëpp ak fi jamono toll itam ñi amagul soxna yàlla na yàlla may soxna ñi am soxna it yàlla na yàlla may ñaareel ba mu des man nag man moom dañ ma bàyyi ak sama benn bi rek moom moom baax na ci man moom imaam leer na soo gisee ma jël beneen gaaw na ngeen nëppal ma xam ne jinne ma jàpp béy bu ñuul kub ngeen di wut nëppal ma gaaw kon nag yàlla faj aajo yëpp auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man zal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la yahudu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fantawallaw fahasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arshil 'azim اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مدى العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين